léegi dama bëggoon a xam yan jafe-jafe ak yan condition ngeen jógee jëlee fii dem si avion ngeen dugg dem yan condition. non man moom bi may dem Guinée équatoriale moom mosuma dugg avion quoi avion par retour laa koy dugg rek daanaka man yoonu suuf laay jaar fu mu bëgg a dem yoonu suuf laay jaar incha allah damay dem ba yegg voilà noonu la demee quoi waaw bi ma demee Guinée équatoriale bi ma dikkee si frontière bi pour ni ñu rencontré man ak moom si maalo oto laa dugg ba àgg si chantier bi ñu wàcce ma ne ma kii Sénégalais la. kum mbokku téléspectateur Big Deal in the house tey nag seen émission retour des migrants tey nag ñi ngi fii si Louga fas yéene dalal kenn si moodu yi ñoo xam ne jotoon nañu dem di bëgg a waxtaan ak moom si lépp loo xam ne rek war nañ koo xam si jëmmam ndax émission bi li ko tax a jug mooy koo xam ne dafa jotoon a tukki ñëwaat Sénégal ñu xool lan lay dundam di am si digganteem ak ay mbokkam si digganteem ak am di jàmbam si digganteeg réewum kon nag ñu fas yéene dalal benn mbokk taalibe fii si Louga ñu ngi defee émission bi fii nii muy Algérie si sunu kër maam Mbacke Thioune sunu waajur bi di soxna Adja Thioune moo ñu fas yéene dalal kon nag avant tout ñu jéem a dalal suñu invité bi asalaamaaleykum mbokk mi. maa ngi gërëm sama sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall. teg si dongaam bi ñuy wax sëñ Abdou Karim borom Makarimul Axlaa. mi ñu may muñ. ak muñ le ak yelleef. ñu di ko dund toujours quoi. waaw man nag ouvrier la waaw maa ngi demoon Afrique centrale. Mauritanie laa jóge woon dem Afrique centrale. waaw bi ma demee Afrique centrale daal ambition bi ma amoon mooy jàng ji xam-xam. waaw yàlla def na xam-xam bi franchement parle mokk na trop. waaw macha allah sax boo xoolee nuyoo bi lañ comme ginnaaw bi nga nuyoo ñu bëggoon a xam tur bi lan nga tudd. man maa ngi tudd Medoune Diop. waaw maa ngi tudd Medoune Diop fan nga dëkk si Louga. maa ngi dëkk Medina Salaam di doomu ancien chef de quartier bi. Baye Galaye Diop. Baye Galaye Diop macha allah fa tabaarakalaaw tey sa dalal gi la dalal ñëw fekk la fii si Louga li ko waral mooy da nga jotoon a tukki bi ngay dem ban réew nga njëkk a xalaat dem. waaw bi may jug nag Mauritanie laa jógee xalaatoon Libye demoon naa ba Libye nag. waaw après retour ñëw Côte d'Ivoire. doo ko dem Guinée équatoriale quoi. waaw foofu nekkoon sama base. bu fa jógee nag am na benn entrepreneur bu ñuy wax Papis Badji. waaw di jarbaat si Père Goudiaby kooku moom ma yóbbu woon Congo Brazzaville. waaw pour tabax université Denis Sassou Nguesso bi. si commune de Kintele quoi. waaw. waaw léegi nag bi ñu demee foofu si université bi nag. bi ñu yeggee foofu ñu ngi nekkoon 147 sénégalais. ouvrier. waaw bi ñuy jógee Guinée nag dafa am lu ñu waxante woon tënkoon ko quoi. man maa leen di yóbbu maa leen indiwaat Guinée équatoriale. si loolu lañ tënkante. maanaam bi liggéey bi taxawee nag maanaam suñu biir dafa am ñum si filtré. retour bi moom joxoon nañ ko pour mu delloo ñëpp mais dafa am ñum si filtré. waaw ñum si filtré nag man si laa bokkoon. léegi nag ginnaaw bi mu ñu filtré yóbbu nañ ko ambassade ba. léegi li indi problème bi mooy suñu diggante ak moom mooy ambassade bi ñu demee mu dalal ñu. waaw foofu bu ñu xoolee racisme dafa am quoi. waaw ambassade bi ñu ko waxee suñuy problème mu woowaa ji woo superviseur chantier bi quoi Moustapha Fall. léegi bi ñu toogee di wax daal moom li mu ñu xamal ne dafa nañu Papis Badji joolaa la quoi amul caaxaan quoi. voilà donc loolu daal moo ñu xañoon suñu retour quoi. waaw ba léegi suñu jëmmi jamono am na booy yu fa des. man nag gannaaw loolu nag manqué wu ma dara. manqué wu ma dara am na ay bien manqué wu ma dara. maa nga fa ak entreprise maa nga ak lépp. waaye suñu biir nag am na si ñoo xam ne nag seen loxo jotul suñu seen gannaaw ça fait 8 ans. ñi ngi si dëkk boobu toog. bi ma ñëwee fii nag. woo naa Papis Badji. léegi dama bëggoon a xam yan jafe-jafe ak yan condition ngeen jógee jëlee fii dem si avion ngeen dugg dem yan condition. non man moom bi may dem Guinée équatoriale moom mosuma dugg avion quoi avion par retour laa koy dugg rek. daanaka man yoonu suuf laay jaar fu mu bëgg a dem yoonu suuf laay jaar. incha allah damay dem ba yegg. voilà noonu la demee quoi. waaw bi ma demee Guinée équatoriale bi ma dikkee si frontière bi.
pour ni ñu rencontré man ak moom si maalu oto laa dugg ba àgg si chantier bi ñu wàcce ma ne ma kii Sénégalais la foofu la suñu relation commencé. maanaam maalu ginnaaw oto yow nga dugg. maalu ginnaaw oto laa dugg fay 100 000 francs pour àgg Bata. yaa ngi dégg. maa ngi agsi foofu 13h. c'est dur. 13h laa agsi foofu man ak benn waay bu dëkk Touba ñu koy wax Modou Niang. waaw. même jour bi ma agsee dafa tombé ak seen fête indépendance yi ñëw résidence bi doon tabax. magu président bi moo ko moom. maa ngi jugee presque Cameroun. toute la nuit. 13h ma prononcé si maalu oto encore. ak si Barita. quartier bu naan Barita. foofu laa wàcce te bi ma agsee damaa prononcé encore 3 jours yoo xam ne nelawuma ko. suñu relation foofu la commencé nag. yaa ngi dégg. et puis tamit système temps bi ma ko fekkee. ak man ni ma ñëwee noonu laa continuer liggéey. et puis tamit bokk naa si maçon bi gën a polyvalent. mbooleem maçon bu mën a am. yaa ngi dégg. mbooleem maçon bu mam bokk naa si maçon bu polyvalent. mais nag suñu ànd dafa am loo xam ne lu bëree bëri. daf see lëndëm. te pour ñu leeral ko. man ak moom suñu diggante mënut a leer nii quoi. comme yàlla def na yéen rencontré naa leen. li nëbbu suñu diggante. loolu dafa war a nekk lu leer naññ quoi. lu leer comme lan. lu leer comme lan. par exemple moom am na contrat Congo Brazzaville. pour université ba. superviseur bi ñu nekkal Fall. bi ñuy dem man lebal naa ko 450 000. Omar ba fa des lebal na ko 450 000. yaa ngi dégg. léegi contrat bi ni ñu war a liggéeyee foofu sous-traitance lañ par métrage la ñuy fay. mais moom moo yor suñu bee embarquement. suñu bee retour. bindoon si loger nourrir. yaa ngi dégg. mais loolu lépp dara da see amut. ba man may wax ak yow sama 450 000 mi ngi des si ñoom sans compter bee retour bi ça fait 8 ans. voilà loolu daal bëgg naa daal. mu mënut a demee daal dana leer nañu quoi. waaw moom mi la yóbbu ba foofu nga dugg si maalu oto comme ni nga ko waxee condition bi noo ko mën a dékkoo nga jigee Sénégal dem ba Guinée équatoriale nga ni si maal lañ duggee te nga xam ne maal rek bagage rek bu fa nekkee coono ya la fay daj bagage sax bu fa nekkee dina yàqu waxuma ak nit. non c'est-à-dire que. xam nga ku am volonté. yàlla moo lay aar. yaa ngi dégg. maalu oto boobu ngay gis nii. plus de 200 et quelques kilomètres. si maalu oto laa dugg de. ba àgg si chantier. prononcé encore ba 72 heures ma di ko liggéey. yaa ngi dégg. mais daal métti na. méttiwul si benn côté quoi. nit ki lu mu bëgg. du si gis méttit quoi du si gis méttit. voilà donc nekkul nit moo ma si poussé wala leen man ma am ambition boobu. war a dem liggéey. kon bu ñu desee si Guinée équatoriale comme ni nga ko waxee maam Guinée équatoriale bi nga fa demee comme yóbbu fa sa métier maçon yan lan nga njëkk a engagé si ban chantier nga njëkk a nekk ak noo dundee ak waa dëkk ba. bu ma yàlla bu may xéewal. bu lay may xéewal du xool crise mondiale. yaa ngi dégg. moom moo lay may si sañ-sañam. Guinée. aw ma fa benn tolof-tolof. yaa ngi dégg. yàlla def na wàllu bâtiment. yàlla def na yàlla xéewal na ma si wàllu bâtiment. musuma am sax néeg nii. direct. yaa ngi dégg. mais maa ngi ak samay diplôme. di si liggéey nag di si am. lu gën a kawe sax borom chantier li mu si am. yaa ngi dégg. donc Guinée moom aw ma fa benn problème. voilà wax dëgg yàlla aw ma fa benn problème. liggéey naa fa. donc bokk si nit ñi ni cité ñu gën a kawe si liggéeykat. donc lu ma mën a am tey li nëbbu ak li feeñ sama mbokk gis ko daanaka Guinée laa ko réalisé. voilà Congo Brazzaville it encore noonu laa fa dunde quoi. ba taxawal fa benn entreprise. bu jëm si wàllu farine quoi. ba léegi mi ngi dox. mais daal jafe-jafe bi ma am daal mi ngi nekk si entre autorité sénégalais ak autorité congolais quoi. waaw loolu donc mooy sama jafe-jafe àdduna quoi. mooy sa jafe-jafe léegi yow sa jafe-jafe àdduna maanaam loolu xam nañ ko waaye léegi yow autorité sénégalais yi seen taxawaay si sénégalais yi nekk foofu. non seen taxawaay moom ku dee ak sa bàmmeel si benn côté dafa nuru comme genre ngisal quoi. xam nga nit ki bu naan la da ngaa baax pour nga dimbali nit. maanaam boo xoolee ambassade bi nekk foofu. pour mu sol dàllam wane li mu doon. day nekk nit ku nu rey. dégg lu mu la wax la baax du nubbu ko day nekk nit ku nu rey. mais ñëw ak say jafe-jafe bopp moom
kooku moom tant pis pour toi quoi. loolu moom lu leer la moom. tey jii ngay gis nii par exemple xam nga ay nit yu ñëw dagg carte consulaire. nga xam ne ñii agsi nañ ci trottoir bi. yaa ngi dégg. la leen war la woon ak waa ji defu ko indi nañ ko fa. mais bu fekkee da nga leen di juger. tey jii da nga leen di wax. nu mu demee ñu wax la ko léegi boo nee kii joolaa la amul caaxaan yéen ay olof ngeen. loolu daal moo ñu xañ ñàkk. te ça fait 8 ans nekk na loo xam ne daal nekk na douleur de xol si man quoi franchement parler. voilà ñaareel bi maire ba fa nekkoon ambassade jóge na fa. beneen ambassade bu bees bi fa nekk nii. beneen ambassade bu bees bi fa nekk nii. c'est la même chose. firnde gi mooy dama lay jox benn affaire jox la repère. ëllëg ku la mën a laaj wala mu laaj mu mën a la li ma la wax fii laa ko teg te kenn du ko dindi. par exemple man maa nga fa. am na benn sénégalais par exemple bu dox ba ak si man. ñëw ne ma man kat aw ma këyit aw ma carte d'identité sama carte d'identité mag laa sàcc. jël pour voyager. ma ànd ak moom yóbbu ko ba si adjoint consul bi Fall. expliqué ko waaw mais li logique su fekkee autorité nga bu nit ñëwee ne la aw ma këyitu jàmbur laa yor mais li logique ngay autorité da nga koy téye. teg ko si place. lijjanti ko moom nan lay def. bu laajee delloo nga delloo ko mais daf ko wax yow say problème moom Sénégal nga ko mën a lijjantee si këyitu jàmbur. léegi par exemple booy boobu xam nga boo gisee nit ku bon. si visage am nga koy xamee. boo gisee nit ku baax si ay réaction am nga koy xamee. mais man bi mu ñëwee gars yi dañ na ko demal si Sénégalais bi. mais sama digganteeg moom li ma si war. entre drapeau man def naa ko quoi. dagal naa ko carte séjour. yaa ngi dégg. dagal naa ko carte séjour si këyit ba mu moo wan. te ambassade ba bañ ko. léegi par exemple nit mën na soppeeku bu booy boobu rayoon daw. ban tur la ñuy jàpp. yow la ñuy jàpp. non man sama tur nekku ci quoi. mais këyit bu fa ñëwee fa ne mais ne yow mi ko comme yow mi am taxawaay jël risque yi pour maanaam taxawal ko si maam pour teg ko si yoon daal. voilà amaana yow tey bu ñu gisul kooku amaana yow mi fa nekk mën nga am jafe-jafe de. voilà mën naa am jafe-jafe. booy ba léegi maa ngi Sénégal xaw ma fu mu dëkk de. waaw entreprise ba ma yor moom laa ko bàyyee de. laaj ma ko dara. moto ba moom laa ko bàyyi laaj ma ko dara. bi may bëgg a ñëw nag immigration bi nangu na sama passeport. yaa ngi dégg. si Guinée équatoriale. si Congo Brazzaville sama passeport ma nga fa. yaa ngi dégg. sama compte banque ma nga fa. lu mel ni mit laa lay wax. sama certificat de travail ma ngi si ñoom. mais ku la jëlee kan moo la jëlee Guinée équatoriale yóbbu la Congo Brazzaville. Papis Badji. moom même contrat bi la. waaye mooy Papis Badji te et puis sax lu si gën a ñaaw sax moom moo nekkoon adjoint consul bu Guinée équatoriale. kooku du fa Macky Sall. non nañ wax li nga xam ne mooy yoon représenté bu fa Macky Sall. waaw mais même ambassade bi mu ne këyit bi mu leen invitation bi mu leen jox. nekkul lu wér quoi da koo def pour ngeen faciliter toog si dëkk bi quoi. léegi yow ñi nga jël ñëpp ñun dañoo bëri am na ay militaire de. suñu biir am na ay militaire. am na ay ancien militaire am na lépp. léegi yow nga dugal nit si benn affaire boo xam ni faux papier la. par exemple. léegi yow ñooñu xamoo seen fit fu mu toll ba léegi yow yaa ngi leen fa bàyyi. xoolal université boobu ñu demoon financement mi ngi nekkoon 2000 milliards. yaa ngi dégg maanaam 2000 milliards yooyu li ñu waroon a retourner wuñ ko. chantier ba nga la yow ba fi may wax ak yow nii xoolal dara baaxu fa parce que booy yi nga xam ni man si laa bokkoon suñu àq des fa booy yi tamit ay dongo lañ ba léegi chantier ba ma nga si conseil technique. te man la ma booy wax sax gëm naa ko feeg joxuñu suñu àq ak yelleef chantier bi du fonctionner mukk léegi xoolal détail yooyu autorité sénégalais yi dugg si Afrique est-ce que rafet na somme boo xam ne àggul 5 millions nga bañ koo jox seeni borom wàññee ko créer tension boo xam ne yàq na chantier ba université de mémoire u dëkk ba suñ jëmbi jamono lépp ma nga en faillite mais loolu ko convaincre dama lay laaj koo ko convaincre loolu Papis Badji moo ko convaincre ak ambassade bi quoi léegi man daal li ma si sentir ba sentir ni ma la koy waxee su ma jógee si yow it ni laay defaat ba si ambassade Congo ba loolu moom day leer nañ ak yelleefu booy dal yin fa am ñëpp jot ko loolu moom mënul bañ a ñàkk quoi tey jii boo demee pour Diobass sa côté
kees gi nga dëkk am na booy yi si bokk ba léegi seeni wax kenn waxatu ko am na si benn booy boo xam ne njaboot na fa jaar na si géej gi dem ba léegi ay tout tànkam ñu ngi foofu toog te ay famille xamuñu si dara. xamuñu si dara xam nga jur sa doom tudde ko Mouhamed tudde kenn ki jaay na ba dem bàyyi leen fa dañoo dindi tur yi tuddewaat ko beneen tur lépp ngay gis nii nëbbu na quoi te feeñut quoi franchement parler waaw loolu daal bokk na si lu mën na xari quoi. waaw léegi comme exemple ndax boo xoolee tamit émission retour des migrants li ko tax a jóg mooy émigré yi jotoon a génn réew mi dem si yeneen réew yi bu ñu ñëwee seen yenn jafe-jafe yi loolu moom la ñuy souligner ñu waxtaanee ko ndax xam ni képp koo xam ni da nga bëgg a am dem pour si yenn réew yi nga xam ki fa jotoon a dund moo xam condition yi mu fa dundee ndax xam ne yow bala nga fay dem di nga xam bu kii dina la teg si yoon xam bu baax. yan jafe-jafe moo fa am léegi boo bëggee waxtaanal koo xam ni maam dafa nekk ci réew mi bëgg a dem Congo Brazzaville wala mu bëgg a dem Guinée équatoriale léegi yow loo koy conseillé. bon li ma koy conseillé mooy Congo Afrique fépp moo yem quoi. yaa ngi dégg. Afrique amul këyit bu lay may dara. Afrique sa poche moo lay may doo bëgg. loolu moom lu leer la moom. boo man maa ngi jóge Mauritanie. dem Libye amoo visa. yaa ngi dégg jóge lii bi dem Côte d'Ivoire aw ma kaase si passeport jóge Côte d'Ivoire ñëwaat Guinée équatoriale aw ma kaase mais donc mooy li lay wax xaalis mooy ibbi fépp si Afrique feeg yaa ngi xaalis moom doo sonn këyit boo koo ko jox da koy jël teeku feeg joxe woo xaalis doo si jot mais pour dem Afrique moom yoral xaalis sa poos rek foo bëgg a dem fa waaw loolu moom lu ma wér la quoi di ko digal ñëpp nag foo bëgg a dem kayit du la fa yóbbu xaalis moo la fa yóbbu loolu mooy problème Afrique. waaw dëgg la waa léegi ma xool ni Guinée équatoriale boo xoolee ay temps ci ginnaaw xawoon nañ am benn alal boo xam ni sénégalais yu bëri fa lañ jublu woon mais léegi lan moo tax mu xaw a am ay gàllankoor daal. waaw gàllankoor gi moom xam nga Afrique moom dafa nekk comme Afrique nekkul comme falaamu gaz quoi Afrique dafa nekk comme falaamu xal quoi. saa su ne doom mën na ko muur quoi. Afrique moom loo si mënut a dégg daal Guinée am na xaalis. Guinée am na xaalis boo bëggee am xaalis et puis boo bëggee am xam-xam am xam-xam. yaa ngi dégg. xaalis buñ koy wax si Afrique. li si kër moo ëpp li si banque. kër da ngay gis génn kër si Afrique li nekk si biir kër gi moo ëpp budget dëkk ba. yaa ngi dégg mais Guinée moom boo fa demee bëgg am xaalis. waaw loolu moom yomb na quoi franchement parle yomb na trop. trop yomb na. dëgg la dem Guinée équatoriale am xaalis yomb na fa si kaw ngay liggéey waaw di leen xamal ni yéen a ngi seen émission retour des migrants di ko jox suñu sponsor si les boutiques Ndoye Ndanane Kaw di ko jox seen Xaadim Mbàkke moom macha allah balaay sa moo jël disponibilité indi waruwaayam lépp ak taxawaayam yëpp di ko jox wàccuwaayam gën a kawe si barke Seydina Mohamed seen Xaadim Mbàkke Tiwaawan kon nag seen émission bi ba tey ñi ngi si retour migrants yi kon lan moo tax nga xëy tamit ñibbi si Sénégal. waa voilà loolu mooy question bi mu gën a neex. pour ñibbi si Sénégal mi ngi nekk si ban affaire. xam nga Congo. tukki kii dafa tukki uti xaalis. kii tukki uti xam-xam. yaa ngi dégg. man nag bokk naa si ñi tukki woon uti xam-xam. et puis te regretté moo ko. xam nga boo toogee ak autorité sénégalais. ngeen waxtaan. nga ne ko xam nga xam-xam. xam-xam mooy li nga xam ne moo wér quoi. tey jii bu ma toogee ak autorité congolais. dañuy toog. ma ne ko man. bu fekkee si wàllu farine consommation de farine. si diggante ñaari pays yi. su ma amee lii. mën naa servir Sénégal farine. mën naa servir Congo farine. yaa ngi dégg te boo weddee li ma la si wax. wax ko ne ko boo weddee li ma si wax defal lii te du ma la laaj sax paiement. te lu may réaliser lay doon. yaa ngi dégg donc am na xam-xam yoo xam ne boo ko amee du ko appliquer si Afrique. yaa ngi dégg temps day dem te du ma sa réaliser. yaa ngi dégg ni nga may gisee yamuma si maçon kase tey jii place bi ma bàyyi fële su ma taxawee ma ne Papis Badji yaa ma bàyyi woon fii réaliser naa lii boo ma jëndalee camion
boo ma joxee camion chaque jour mën naa laa déposer 650 000 soo bëggee ñu def sax 10 ans 5% dong laa la si laaj te chaque jour ma dépose 650 000 mais nangu ko yaa ngi dégg. et puis autorité congolais yooyu ma lay wax nga xam ne ñooy maire commune bi ma nekk dañuy toog di waxtaan. et puis daanaka sax ay bor moo ñu séparé quoi ay problème mu 30 000 yi ñu may ay problème mu 30 000 yi ñu may lépp xam nga duñ ma ko fay quoi. yaa ngi dégg. bu ñu waxee ci cadre mbay. xam nga tey jii bu ñu waxee ci cadre mbay. dama koy teg fu logique. dafa nekk loo xam ne sama deret la. dama judd fekk sama baay Sodevar. yaa ngi dégg. te wàllu mbay tey jii bu ma toogee bu ma nee la Sénégal amul mbay quoi. comme boo demee foo xam ne dafa mel ne Congo. par exemple nga gis koo xam ne autorité la xam nga bëgg askanam toog ci tranquillité nga ne ko waa mais boo amoon tracteur boo ma joxee 14 000 hectares am naa effectif am te man sama jëmmi bopp du ma la laaj sax njëgu cigarette am naa lu ma dundee l'essentiel que dana nekk benn coopérant boo xam ne ci diggante ñaari pays yi dana wàññi semence quoi mais après loolu da ngay gis ñu lay wax jox ma 30 000 carburant pour ma dem ministère mais après day def comme genre retirement quoi yaa ngi dégg li ma lay wax nii Papis Badji xam na ko ambassade ba fa nekk xam na ko commune Kintele maire ba fa nekk xam na ko ñëpp xam nañ ko man moom sama ambition nekkul ni nit dimbali ma wala nga financé ma parce que aw ma jafe-jafe boobu yaa ngi dégg mais su ma neexee sañ naa ne autorité boo defee lii man dinaa ko diriger te du ma la laaj benn paiement même cigarette du ma la ko laaj te luy réaliser lay doon yaa ngi dégg mais kooku xam nga bu jàppee sa wax benn wax bu luurul quoi donc day nekk ay nit ñoo xam ni dëkk bañ dëkk muy Afrique ñoom ñoo koy pëtëxal quoi. su ma toogee man c'est la première fois nga gis nit ku ne la soo tegee finance bi ma gérer ko te du ma la laaj dërëm. ça veut dire que kooku am nay moyen boppam. waaw mais lu tax nit ñooñ duñ ko nangu. lu ñu bëgg. tey jii boo ma ne woon su ma la joxee nangam ñaata tonnes farine nga mën di ravitailler Sénégal. mën naa la chaque mois ma jox la 200 tonnes. yaa ngi dégg. soo demee Congo Brazzaville ma finance mbay. ñaata tonne gerte nga ma mën a jox. ma ne la mën naa laa jox à peu près 400 et quelques tonnes. yaa ngi dégg chaque récolte. te du ma la laaj dara man sama jëmmi bopp mën naa wax fi sama tolluwaay nekk mais ña may àndal nag yow yaay xam la ngay discuter ak ñoom mais koo ko wax day lebi papier rek denc suba day wàññeeku di laaj ay 30 000 carburant dama war a dem ministre déposer kayit beeg yooyu mais du dem fenn. ji nga gis li ma jëlee Congo Brazzaville immigration bi ñëw na xam nga nangu sama compte banque kayitu banque nangu sama passeport. nangu sama certificat de travail nangu 650 000 si man ne ma fekk ma bureau xoolal loolu moo ma jox ambition ne fa ñukk lépp wan leen gannaaw te avant may ñëw chef conduire laa dagg chef conduire baa ngi fii ambassade bi moom ma ko daggal de te wax naa ko samay problème mais chef conduire laa ñëwee. waaw mi ngi fi. lépp a ngi fii maintenant immigration bi ak ñooñu xam nga lan lay kii dañ lay séen benn affaire dañ lay wax lii noo ko amee. li ma ko amee samay bulletin de salaire ngi fii fi ma jëlee xaalis bi ma réalisé li ma am ngi fii. Afrique moom bàyyi. développement moom bu ko fi kenn séentu parce que ki am ambition duñ la ko may wax lu wér la loolu daal bokk na si loo xam daal dama koy jooy toujours quoi franchement parler. voilà. waaw mais ñëw nga léegi comme bi ngay dem di nga condition yi nga demee bi ngay ñëw yan condition nga ñëwee quoi ba tey leeraloo guñu ko bi nga ñëwee. da nga jël avion ñëw. non jël avion bi xam nga nu mu demee moo tax ma ne la Afrique foo bëgg a dem fa. yaa ngi dégg xam nga sauf conduire dans la logique sauf conduire. booy ñibbi sa dëkk doomu escale quoi sauf conduire doomu escale dañ lay daggal destination Dakar mais man billet Mali laa dagg. ah billet Mali. billet Mali laa dagg xam nga sauf conduire lu tax ambassade gars yi ambassade yi di si sawar. maanaam da ngay gis koo xam ne yor na benn colis 30 kilos xam nga
gis na la bëgg ngaa dem du xam lu la tax a du lijjanti lu la tax a génn dëkk bi quoi. du xool say tolluwaay léegi moom da lay defal sëf kondir bëgg laa yebi bagage rek nga indil ko Dakar loolu mooy seen i problème dafa nekk comme genre commerce quoi. waaw. bi ma ñëwee fii tamit aw ma benn problème. yaa ngi dégg. manqué wu ma dara fekkuma fi paa bi fekkuma fi mère bi. mais booy ma fekk ñii di samay rak ak samay jarbaat. fekk naa leen si conditions yu baax ñu nekk ay kilifa. yaa ngi dégg. waaye mu nekk affaire bu ma loo xam daal dama si kontaan quoi. waaw mais yow sa tukki bi ñaata at nga fa def. non tukki bi yàgg na quoi. yaa ngi dégg. waaw ñaata at yàggaay bi ñaata at. yàggaay bi parce que 2011. waaw 2011. waaw. bon maa ngi ñëw si 2023 bi quoi. si 2023 bi laa ñëw. voilà. vraiment si 2023 bi laa ñëw. si nga ñëw 2011 ba 2023. voilà. macha allah macha allah léegi bi nga ñëwee maanaam yow bi ngay dem da nga fi bàyyi soxna ak doom wala bàyyi woo fi dara bi ngay dem. non man bi ma fiy jógee. boobu jeune laa quoi. yaa ngi dégg. mais nekkul ni dama fi bu fekkoon dama am ambition dem si dëkk nasaraan yi. dem naa bu yàgg. yaa ngi dégg. mais dama doon suivre benn branche. muy si wàllu travaux publics quoi. yaa ngi dégg. moo tax fu ma dem tey. bu subaa damay ànd ak nit ñi ba nga xam ne nit ñi dañuy suudewu. bu ñu déplacé damay ànd ak ñoom déplacé. yaa ngi dégg. donc boo xoolee ni Congo bi ma fay dem. bi may dem Congo bëri nañ quoi. mais man dama volontaire ne Congo foofu laay tege tureel. yaa ngi dégg. jéem a réaliser. li nga xam def naa ko sama bopp. muy maanaam wàllu société. yaa ngi dégg et puis réaliser na maanaam fa ma ko defee ñoo nekk nit ñu xamul importance su dara quoi. muy zone Congo Brazzaville ak autorité sénégalais yi fa nekk quoi. yaa ngi dégg tey jii boo ne ma woon nii li nga def say programme teg ko suuf ma jox la 20 milliards dama naan la sëñ bi bankal say 20 milliards yi denc. yaa ngi dégg. waaw donc daal aw ma si regret quoi. li ma bëgg di ko def su ma toogee nit imposé la ne la defal lii ma woon la yoon wi te doo fay dara boo ñëwee ne ma 20 milliards ngi nii nga gas ko suul dama naan la sëñ bi yaay denc sa 20 milliards yi. yaa ngi dégg. waaw loolu sama. mais lan nga gën a rëccu si sa tukki bi. non rëccu moom franchement parler defuma ko quoi. rëccu defuma ko mais tamit sama dund. am na benn retard nag boo si am quoi. non retard par exemple xam nga retard mënul ñàkk si doomu aadama. waaw ça veut dire que yow mën nga jël. chacun a son destin. mën nga xool. li nga xam ne moo manqué sa baay. mën nga ko def sa bopp. yaa ngi dégg. léegi loolu mën na nekk retard si yow quoi. xam nga tey sama baay. mosoon na ñaan audience Abdou Diouf. ne ko ay tool laa bëgg. yaa ngi dégg. xoolal góor gi amoon xam-xam boo xam ne moo ëpp xam-xam bi maam sax. mais xam-xamam noonu la pëtëxee ba góor gi jógee fi. yaa ngi dégg. et puis tamit si noonu laa taxawee. di ko imposer mënuma ko am. yaa ngi dégg donc am naa dara ci lu ma mën a suturloo am naa dara lu ma mën a defe lu mu bëgg mais li góor gi bëgg ma bëgg ko mënuñoo am sansam donc loolu daal mooy affaire boo xam ni. def na ma cas quoi. voilà. mais ku la bëggoon jàppale nag si lan la mën a jàppale. non pour nga jàppale ma. dafay nekk benn affaire boo xam ni. mooy da nga naan ma. comme fii am na fii. mbay mooy suñu profession. wala sàmm wala yar. man nga ko. léegi man dama naan la soo ko coopéré nii. yaa ngi dégg du ma la si laaj dara. l'essentiel que demee bu ñuy wax ni réalisé na loolu moo may doy fay quoi. mais du xaalis. du xaalis. voilà. te nag fu ma ko bëggee mooy lan. mooy dëkk Congo boobu nga xam ni. boo xoolee après guerre mondiale samay baay ñoo fa dem. teg fa raay ba semaine de fer ba. yaa ngi dégg. donc su ma xoolee semaine de fer ba. dama naan waaye mais pas yi deewuñu ba léegi. léegi pourquoi pas man. mënuma am benn
benn affaire bu ma accompagné. maanaam si wàllu ambassade Congo quoi. terre am na ndox am na. yaa ngi dégg. am naa tamit effectif. man sama bopp am naa lu ma tooge. donc def leen lii ñu bay. donc buñ bàyyee sax xoolal même 1% bëgguma ko si. l'essentiel que bu ñu defee nii sénégalais yi ko bokk ak Congo ñii jël lii ñii jël lii. donc loolu dana xaw a jox nit sax quoi. donc loolu daal mooy su ma si waxtaan. dana ma nekk loo xam dina ful samay bët quoi. ndeysaan non gis naa ko maa ngi koy gis nii. mais amul dara lu ma tiital si àdduna. macha allah. amul dara lu ma tiital si àdduna. donc projet bi pa bëggoon. amu ko. ma bëgg ko. amu ko. tamit day nekk benn affaire boo xam ni. noonu lay répété wu quoi. ndeysaan. ndeysaan. waaw dëgg la xam naa am na émission bu dugg xam naa yaramam daw na ndax nee na li ko taxoon a jug dem voyage yi lenn képp la mooy mbëbëtu baayam bi mu wàccoon fii te àggalewu ko looloo tax mu dem ba Congo Brazzaville jóge foofu dem Guinée équatoriale après yaakaaram xaw a tas nag dañ koy jaar si digg bi ndax ñeen jàppoon ni ñooñ dinañ ko mën a encadrer tey ñoo ko daal di yàqal lu baree bari mais nag suñu borom destin da koy wàcce si doomu aadama kon nag ku ko bëgg a jàppale maam boo contacter numéro yi incha allah dinañ fexe ba nga jot ko te di leen xamal ni maam des fois da ngay gis ay ndaw yoo xam ni dañuy génn seen réew pour reyante ji mais duñ def dara lu dul dimbali seen waa kër ndax condition yi ñuy dund ak jom kase ndax li mu waxee ni jom képp moo ko tax a jug seen émission retour des migrants looloo ko tax a jug mooy ñi jotoon tukki ñëw fii si réew mi te am ay gàllankoor ak ay jafe-jafe si seen tukki xam naa nag émission bi mi ngi si jeexantal bi di leen xamal ni ndeysaan man dem naa ba yëg ni moom yaramam daw na macha allah ndax mbëbëtu waajuram la bëggoon a yeggali te di la wax ni àdduna moom noonu rek la ndax ku la xool la nga xam ni am na benn émotion bu nekk si yow waaye tey jii maam est-ce que amoon nga xalaat ni da nga war a génn réew mi maanaam génn Afrique pour dem réewu tubaab bi. waaw mais réew tubaab bi. bokk na sama comment adresse ambition quoi. ambition bi. nekkul ni damay dem si réew yooyu. pour defi commerce. yaa ngi dégg. nekkul ni damay dem si réew yooyu. pour maanaam. def na ko su dul noonu xam nga dem si réewu tubaab man nu ma ko gisee. mooy da nga naan sama dund. si wàllu bay laa ko teg ak sàmm. damay xool nu ma mën a def. ba am invitation si benn compagnie boo xam ni si wàllu mbay la basé wu. yaa ngi dégg. donc loolu moom mooy tax a déplacé dem si réewu tubaab. mais nekkul dem fa pour liggéey. mais bu dul wàllu mbay. ak wàllu sàmm. yaa ngi dégg donc temps day dem quoi. ëllëg bu ma retourné. damay toog sama pilaan. bu ma gisee gone guy bay. damay yor déplacement te du ma ko laaj. su ma ñëwee ne la boo sampee fii gerte gi. suba nii lay def. man loolu mooy sama programme. mooy sa programme. mais nekkul ni. nit may ma milliard. di wax nit mu dimbali ma mooy. da ngay xool comme dëkk bu mel ne Espagne. wala comme espagnol yi nga xam ne ñoom laa yàggal lu demee comme latin yi. nga xam dañuy bay. ñooñu laa bëgg. sama coopérant demee si ñoom quoi. mais dëkk bu mel ne comme genre Argentine. da nga koy fekk nit ñu xonq ñoo xam ni. dañuy liggéey comme nit ku ñuul. bu ñu xëyee dañuy bàyyi. donc yooyu daal bokk na sama bëgg-bëgg quoi. waaw boo tuddee sama dëkk nag télé bi fa la nekk kon Grand Pathé yaa ngi déglu si Médoune nañ kii nañu fexee xool ndax ku am jom la macha allah waaw Modou Gambien waaw ñu ngi lay siyaar ak si la bitik gaa yëpp. ñu ngi leen di xamal tamit waa ji moom ku ko yóbbu Argentine dina liggéey ndax borom jom la kon nag ñu ngi sàkku gars yi moom nee na moom ay moyens yooyu yëpp moom mën na ko lijjanti waaye ku ko teg si yoon moom incha allahu rabi mu aw si yoon bu normal bi dina dem te man am naa yéene mu dugg biir Argentine ndax mooy sama dëkk. waaw moo tax nag yow tey booy conseiller jeunes yi jël si gaal gi di tukki ñii di des si géej bi di profité à l'occasion sama gars yi nekk si yoonu Espagne bi depuis presque 1 mois maintenant tey la am 1 mois kenn xamul si lu ñu nekk muy waa joge yi di leen ñaanal yàlla feeñal leen si jàmm muy suñu mbokk yi nekk jogo Fass Boy wallahi azim mais ñi ngi ñaan yàlla na leen yàlla nit si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gars yi jël gaal gi di dem
si ñuy des si yoon bi yéen ñooñu lan nga leen mën a lan nga mën a wax ndaw ñiy def noonu. moo xam nga dem dafa nekk si ñaari anam quoi. xam nga tey jii boo xoolee dem yàgg na fi quoi. am na ñuy dem par la force. am na ñuy dem par volonté. tey jii boo xoolee maanaam fu sëñ Tuubaa masa taxaw. si wàllu ndox. tukki naa dem naa si fu ñu ko mës a yóbbu si wàllu ndox. dem naa ba taxaw foofu. fu ñu ko yóbbu si yoonu suuf it. dem naa ba yegg foofu muy Cameroun nag. Congo Brazzaville géej. daanaka daal géej. li si nekk daal. bàyyi jéggi na dayo quoi. xam nga lu gën a métti si doomu aadama. ñu ne la lii nga war a faj te mënu koo faj quoi. loolu moom jeune bu mu daal nga dem sa yoon. bu la si kenn nax. mais nag dem dafa am lu mu àndal quoi. sooy volontaire di dem. da ngay ñaan yàlla may la loo xam ni du bagage bu lay diisal mooy li ñuy def loo xam ne si bopp la nekk quoi. bopp mooy maanaam métier du ay bagage yu ñuy déplacé. sa bopp nga koy lem denc. foo mënta dugg nga mën ko réaliser. yaa ngi dégg. mais daal dem daal képp ku jug pour dem. te mënoo am anam yu rafet. ñu ngi lay ñaanal yàlla di la njàqare ba fa nga bëgg a dem nga dem fa. amiin voilà loolu la ñuy ñaanal doomu aadama quoi. mais dem moom mënul ñàkk parce que man li ma gis Congo Brazzaville. si ay sénégalais yu naan comme ñooy président Macky Sall foofu. su fekkee am na si réew mi fii. ku jug day dem. dara amu fi. Sénégal dëkk bi dara amu fi comme tey jii par exemple su ma nit waxee lu tax doo wax si wàllu mbay Sénégal dama naan la. nit day dox si lu wér quoi. fii amul taw. amul ndox. courant bi seer na. maintenant par exemple yow bu ma la waxee génneel fukki million nga investir ko fii ñu bay. amoo. perto. non dama lay wax rek perto. mais am na côté yoo xam boo fa duggee. daanaka boo waxanteeg nit yàlla mooy tënk kàddu yooyu mu nekk su lu jaar yoon. mais fu dara nekkul. mënuñu faa tënkante quoi. voilà. jeunes yi nag la porte est hiver quoi. ku sentir ni daal. dem mën na laa may li nga bëgg te doo sàcc. yoon waa ngoog mën nga dem. waaw mais lan mooy saafara ñu bañ a dem si yoonu gaal gi. non ñu war a dem mooy par exemple mooy li ma la wax rek engagement yi ma la wax. su fekkee da ngaa bëgg a dimbali ay jeunes. yow par exemple ministre nga. diplomatique nga. yaa ngi xaalis. ñu joxaat la xaalisu askan wi. pour nga dimbali leen. maintenant bu dee fukk. nga jël ñett. bëgg bu récolté jox la ñaar fukk nan lay demee. dëgg la. yaa ngi dégg pour dimbali ay jeunes nag da ngay xool ñi nga xam ni toog nañ xam nga tey jii boo ma laajee si wàllu domaine soudeur. dama naan la bu ma demee tableau ferraille. for ñetti tool. ak benn moteur. taxawal société boo xam ni ñaar fukki nit mën na ci liggéey. mais ki war a joxe bu lekkee. maintenant ka fa fekkul dara lan lay réaliser. xoolal loolu rek. ki war a def bu fekkee dafa lekk avant ñuy def. maintenant ki ñëw fekku fa dara lan lay def. pour dimbali jeunes yi nag mooy da ngay wàcc ci terrain yaa ngi dégg. xool effectif 20 personnes. xam nga. teg say bagage ñu réaliser ko doog a am quoi. mais feeg yaa ngi joxe xaalis pour ñu leen di jox. ñëppay dem. loolu moom mënut a manqué moom. dëgg la ñëppay dem. dëgg la. ñëppay dem. waa léegi sa kàddu yi mujj. li nekk sama xol daal mooy bëgg a dem si réewu nasaraan yooyu. xam nga. communiquer ak ñoom si wàllu ñoom nu ñuy bàyyee. pour nit di ko dundee demee bu àdduna doxee quoi. waaw loolu dong mooy sama ambition quoi. mooy sa ambition. oui te di diggal jeune nag. mooy li ma lay wax mooy lii gis nga xaalis. nit da koy daw. mais boo ko jotee da ngay xam ne xaalis du dara. xoolal ma lay wax nii xaaral ma woon lay affaire sax nga gis ko. ñun juumul quoi. gis nga. man fii la dama daan liggéey si lii. samay salaire de base mi ngi woon nii. mais boo ma amee lii tey. soo ma nee ma kaay man la benn affaire. damay yëkkati lii jox la ko pour xam ko. xoolal fay naa lii ba tey. pour xam dara sama bopp. 1 624 000. lii moo nekkoon sama salaire de base. waaw dëgg la de nit ñi ñu ngi leen jàkkaar lool kon kii macha allah liggéeykat la quoi waaw indiwuñu fii taxawaalu koo xam ni xamul li mu bëgg mais kii liggéeykat la macha allah. et puis chantier yi ngay gis nii. nekkul ni dañ ma dàq wala lenn. maa jël sama volontaire bopp. jëlaat beneen yoon. et puis yoon boobu tamit gën a important parce que li ma wàcc fële nee ngay gis nii.
boo woowee Samba ma fa nekk xaw ma ko sax fa laa ko gisee déw ma seen kër téléphone la ñuy déggante te ba mu fay jógee dama ne ko laajuma la dara l'essentiel que li ma fi tafee photo Mame Cheikh bii góorgóorlu ba place bi mu tëj muy teppee ko si noonu lañ tënkantee kàddu rêvé waatuma sax pour demaat fa sax yaa ngi dégg li ma wóor mooy ñi nga xam ne bokkuñu diine te yàlla boole woon ñu foofu bi ma ne damay jaay place bi ñu ne ma ñu joxañ photo bi ne ma kii moo ñu tax a dund foofu laa bàyyi place te wàcc naa fa valeur 15 millions wàcc naa fa valeur 15 millions fan Congo Brazzaville wàcc naa fa matériel valeur 15 millions ay machine li ma wàcc ay machine wal Congo ëpp na 30 te kenn moom ko maa ko moom mais li ma si gën a kii xam nga ay nit buñ taxawee ne la nga nekk xam nga tey jii buñ nee sénégalais nga kii malien la foofu day am jaxasoo mais buñ nee Afrique ku daw si guerre ñëw laqartu si yow nekk révisé nga bëgg a jaay lam la fekk see mu ne la waxu la yow dara joxoñ photo bi ne la nii kii moo ñu tax di dund tey ma ne Samba photo Mame Cheikh bii daal ba fa mu mujj daal loolu liggéey fay ko place pour mu exiger quoi papier place baa ngi nii papier place baa ngi nii papier baa ngi nii ngeen di jàkkaarloo mbokku téléspectateurs yi Big Deal in the house. voilà donc daal noonu la demee quoi. noonu la demee macha allah. kon nag yéen a ngi woon seen émission retour des migrants seen Ablaye Yakhine Niang moo doon ko présenté ñu nekk fii si Louga dalal seen Médoune sant bi sax. Diop seen Médoune Diop man sama maam Médoune la tudd macha allah ñu gis sama waajur bu di leen xamal ne émission bi lii rek a tax a jóg muy képp koo xam ne nga nekk si ay gàllankoor jotoon na tukki nga bëgg a am loo xam ne bëgg nga ko wax askan wi maanaam ñun ubbi na la porte yi ku ñu woo si numéro yi di leen émission bi nag du leen du jaxase du leen dañoo bëgg a jàppale ñoo xam ne la voix des sans voix ñoo xam ne bëgg nañ ñu wax te amuñu ay moyens yu ñu waxee ñu fexe ba ñëw fekk si leen bi ñu woowee waa télé ba la woo Argentine waa Argentine woo ma ñëw fekk ko Louga jël ko waxtaan ak moom si lépp loo xam ni maam nekk na si xolam te loolu lu yàgg la bi mu ñëwee léegi ñu ngi ko denc mais fii la ko mën a waxee maanaam fii nag mooy la voix des sans voix moom mooy télé bu mag bi muy Big Deal in the house nekk fee sa Argentine ki leen représenté Sénégal mooy seen Ablaye Niang Yakhine di siyaar nag ki ñu dalal fii muy soxna Adja Thioune di suñu yaay sama kër maam suñu Mbàkke Thioune fii si Louga fa lañ defee émission bi di siyaaraat na seen Xaadim Mbàkke Tiwaawan tey nag moom macha allah wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na waaw ku nu soxla rek na nga fexe woo ñu si numéro yi ko ni nga koy waxee na ngeen fexe di abonné di fexe di bës like di xama di abonné di partagé ndax loolu ñu gën di partage di gën di abonné affaire yi day gën a yaatu ndax dinañ bëgg émission bi gën a yaatu ku ñu soxla rek boo ñu woowee dinañ ñëw fekk si kon ba beneen vendredi incha allah di ngeen jotaat beneen immigré si kàttanu yàlla jërë ngeen jëf